bismil ilaahi yan moolohaye bila manaye walantiaye bismil ilaahi yan من بدلنا أولاء محمد فرد يفوق تصنيعا وفاق جمال والهدايا مغنيا درجة المختار بالمرسلين بيات الله درجات رسلي كل نبي ورسول يتبه خلف وسيلتي والمتبع أحمدنا الماء ما أساء ولي سوانا ساخ من أساء لأحمد المختار لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فادراي ونحجه يخني عن التلاي يا من شفاني يا من حماني من جفاني بما بدائي عبر صدوري عادل أموري غازي الخيار asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadou Diop ci tabaski 2026 sunnas maam Ibrahima sa tey moom la ñuy def fii ci kër Cheikh Mouhamadou Diop xar mii ngeen di gis nii sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Moustapha Saliou moom moo ko jël jox ko Cheikh Mouhamadou Diop ngir mu tabaskeeku lii nag dafa doon loo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne Cheikh Mouhamadou Diop bëgg na sëñ Touba bëgg na sëñ Saliou bëgg na sëñ Moustapha Saliou waaye yàlla fay na ko ndax lii yombul lii jëf ju ñu nangu la ndax moom ba muy liggéeyal sëñ Touba xaaru ci woon lii waaye lii ko ci fekk nag fayuk sëñ Touba la yombul ku toll ni sëñ Abdoul Ahad nga xam ne doomi sëñ Moustapha Saliou la bis bu sunna bu toll nii mu yëkkati xar jox la ko ngir nga màggali ko bis bi lii nag Cheikh Mouhamadou Diop moom xam na ne moom mën na ko moom waaye da koo def ngir lii cofeel la
cofeel la tey Cheikh Mamadou Diop it kontaan na ci lool ñun ñi ànd ak moom it ci biir Matlabul Fawzeyni ñun ñëpp kontaan nañu Cheikh Mamadou Diop nag mu ngi balu ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ay soppeem ak ñi nga xam ne it ca bitig ba ay clientam lañu di fa jënd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bitig ba di fa jaaye buñ ci limee ku mel ni Alaaji Macky Sall mi taxaw ak Balla lim nañu waa bitig ba yëpp ñu doon ñu jàmbaare ñu passeefe bëgg seex bi di ànd ak moom te jëmmi yàlla tax kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ziar di ziare sëñ maam Cheikh Anta mii nga xam ne jàngkatu cheikh bi la ak Assane Mbaye yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar di ziare njaboot gi yëpp soxna Ami ñu ngi koy ziare bu baax di teg siyaaru jigéen ñi ci loxom mu jox ko jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daayira bi yëpp di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla cheikh bi bii mooy tabaski gu njëkk en tant que taalibe sëñ Moustapha Saliou bu ñu seexal seex gi tey la ci njëkk a tabaski ñu ngi ñaan mu tabaski ko ay junniy tabaski te gu ñëw dàq ga des ñu ngi la koy ñaanal di la ñaanal ceex gi yàlla na doon ceex gu dëgër yàlla na la ko sëñ Touba teel sëñ Touba teel na la ko sax waaye yàlla na la ko teel ak ñi nga àndal ñëpp di gërëm daayira Matlabul Fawzeyni yëpp di gërëm gox bi gërëm ñëpp Cheikh Mamadou Diop dem na ci jàkka ji nga xam ne moo nekk fii ci cité Madiang Khary Dieng ànd ak taalibe yëpp jullee ji fa ba ñëw kon ñu jëm ci wàllu nag li nga xam ne moom moo ñu fi dajale yëpp muy sunnas maam Ibrahima si mooy rey xaru tabaski. aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf